Dibiterie Uba, pour la première fois, dibiterie professionnalisée. Professionnel u ndawal mosoo ko dégg de am suñu marinade bopp am suñu cafka bopp am suñu secret bopp na nga xamee ni noonu la McDonald amee ay secret noonu la dibiterie Uba amee ay secret dibi Uba saaf yàpp Uba méchoui Uba poulet Uba pigeon Uba pintade Uba bool Uba kaay ma wax la fa dibi safe mooy 77 629 00 00 fa saaf yàpp neexee mooy 77 633 57 57 fa méchoui neexee mooy dibiteri Uba fa poulet neexee mooy dibiteri Uba te nag kaay ma wax la dibiteri Uba commandeel ñu livrer la fa nga ne bu la neexee tamit nga toog sa kër Korité defal say commande Tabaski defal say commande boo amee xew defal say commande booy dalal ay nit defal say commande nga xam ne dibiteri Uba dalay defaral méchoui bu toog doo defar dara dibiteri Uba livré la cay Uba moo jaaxal réew mi. mbokk yi njàqare ak tiis jeex na si suñu réew la solution soxna Nafi Fallou Fall la voyante guérisseuse yow mi nga xamante ni da nga bëgg ñu raxasal la sa yaram ci eau miracle bi wala ñu duggal la xalwatu yow mi nga xamante ni nag bëgg nga ñu raxasal la sa biddéew ba mu leer nañ solution baa ngi noonu soxna Nafi Fallou Fall la voyante guérisseuse seet gu doy waar dalay seetal ci anam wu ne ci guitare ci petaaw lépp loo bëgg ñu gisee ko say mbir soxna Nafi Fallou Fall dala koy wan waaye ndomba yi nga xamante ne mbokk yi dalay aar muccal la ba nga set wecc ci lépp loo xamante ni torof soxna Nafi Fallou Fall la solution waaye ubbeeku bu doy waar mbokk yi jaaro yaa ngi noonu am na jaaro xaalis am na jaaro or waaye per di nga xamante ne da nga koy takk rek say buntu ubbeeku yow miy góor am jafe-jafe kàttan yow mi nga xamante ne bayra nga bëgg mbokk yi bayra bu tàng jër ngufu or la ñu koy liggéeyee bayra yi nga xamante ni bayra parfum la mbokk yi li ci gën a doy waar mooy foo ne ci àdduna bi rek soxna Nafi Fallou Fall dalay seetal say mbir yow mi nga xamante ne yaa ngi ci lamb ji doon mbër seet sil ki nga xamante ni moo di soxna Nafi Fallou Fall soxna Nafi Fallou Fall aka doy waar la voyante guérisseuse mbokk yi adresse baa ngi noonu cité Aline Sow. Mame Ali di am mbégte rek ak kontante bu baax a baax jàkkaarloog yéen fii ci Sénégal Buzz 221 mbokk yi ni ñu koy defee ak yéen saa su ne di dalal ay kilifa waaye tey ma toog ak kilifa goo xamante ne ni ma koy waxee dootuñu ko présenté sénégalais ndax it taxawaay bu am solo bi nga xamante ni moom la yàgg taxawee ci réew mi Cheikh Ahmed Cissé la moom la rédaction Sénégal Buzz 221 amaat ak moom jotaay ni ñu koy defee saa su ne rek xam naa ñu ba ko mu nuyoog ñi nga xamante ni moo du mbokk internet yi Cheikh bi am nañ mbégte bu baax a baax am ak yow jotaay. mbégte mi fii la ëppee fii seen kër la maa ngi leen di nuyu di leen dalal ci jàmm. day am mbégte teewaat fi la beneen yoon. macha allah muy kàddu nuyoo yu am solo waaye tey dañuy dooree waxtaan bi rek ci kàddu mbégte goo xamante ne askan bi wala sénégalais yu bëri ñi ngi ko doon ñaanal suñu borom delloo ci waat ko ci njabootam muy di Cheikh Bara Ndiaye ginnaaw bi ñu yëgee ni rek may nañ ko liberté provisoire bi nga ko yëgee naka la def ak ban jàngat nga ci am. bi ma ko yëgee dama ci kontaan. ndax loo mun a waxal Cheikh Bara Ndiaye fexe na ba mën a faj soxlaay mbokkam te doomu daara la waaye tamit di yaakaar ne li ma kaso jëriñ dana ko jëriñ te di ko fàttali nag ndomba yam doon jaay pour bul dugg kaso na ko takk ndomba ya bu mu koy fàtte ginnaaw munoo jaay ndomba kaso ba pare tëdd kaso loolu moom xel nanguwu ko xam naa dafa yeewu woon takkagut ko ñu ñëw léegi da koy fanaanoo na wut benn bu muy fanaanoo ak bu muy takk parce que kaso baaxut neexut waaye yàlla na ko jik tan doon càngatam te yóbbu ayam yëpp bi jaahi nabil Moustapha ci barke Cheikhul Khadim bi mu gëm li la kaso jëriñ yàlla na ko jëriñ lan la kaso jëriñ ba nga waxee kàddu yooyu wala kaso ku fa dugg njëriñ li nga ci am lan la. am na ñuy dugg kaso am dépression Californie dépression la fa jële mais am na ñuy dugg kaso mu jëriñ leen lu bëree bëri ku ci mel ni man am na lu mu def ci man lu bëree bëri kaso moo ma def homme d'état kaso jàngal na ma lu bëri lu bëree bëree lay baax na ci man waaw ndax nattu bu la yàlla teg rek fexeel génnee ci positivement te bañ a nekk mu négatif. Nelson Mandela bi muy ubbi buntu kaso gi daf ne fekk baalu ma ñi ma tëj maa ngi génnaguma kaso maa ngi ci biir kaso gi ba tey wax ci am solo la. mais kaso daal am na lu ma jëriñ lu bari yàlla na fekk ne jëriñ na loolu Bara Ndiaye.
ginnaaw bi mu nekkee kaso yu bëri xew ci ginnaawam doomam judd na fi ñu ngénte ko ci ginnaawam yooyu lee métit loo xamante ne ku ne sañoon nga ñaan nga yàlla bu sa doom juddoo nga tudd ko mu dund loolu noonu ci biir kaso bi nga yëgee yooyu noonu nan la def. am na lu gën a métti loolu sax parce que bàyyi na fi mbokk yu baax yu ko mën a taxaw te peut-être mbokk yi taxawee nañ ko noo xam ne moom bu fa nekkoon mënut lu raw loolu ndax nag am na mbokk yu baax. mais kaso gën na métti loolu waa ji. gën na métti loolu. kaso non du dara gën na métti loolu gën na soof loolu ci kilifa waaye daal yàlla na doon càngatam yàlla na ko jig nay takk ndombo yi bu baax a baax. ci taxawaay bi nga xamante ne moo ko yóbbu koso muy analyse bi nga xamante ne à chaque fois mi ngi koy def ci réewam di jàngale ak a partager yenn ak xam-xamam ci yenn sénégalais yi bëgg ci réewam boobu noonu nga xamante ne à chaque fois ci lay communiquer ndax am nga yaakaar ni wala gëm nga ni bu Cheikh Bara génnee dina noppi comme que bëri na ñoo xamante ne buñ jugee foofu bu ñëwee dañuy noppi. bëgg sa réew ak jàngale moom duñ ci tëj kenn loolu du crime di bëgg sa réew ak jàngale. mënuñ ci tëj kenn te duñ ci tëj kenn loolu du crime. mais léeg-léeg nga jàngale yenn jàngale yoo xamante ni tamit du arrangé ñi la jiite. su boobaa it buñ la tëjee den laa tooñ. loolu moom du dëgg du yoon. jàngale du arrangé na wala arrangé li ñuy bañ kay mooy fen ak sosal ak yàq der ak yu mel noonu waaye jàngale ak bëgg sa réew duñ ci tëj kenn waa ci. normal lut sax. c'est pas vrai. nga yaakaar bu génnee mu changer discours wala mu noppi comme que bëri na ñoo xamante ni bu ñu jugee fee bu ñu ñëwee dañuy noppi. bu dee arrangé na ko fii moom kenn ku ne na nekk ci li ko arrangé bu dee noppee ko arrangé. xam Cheikh Bara Ndiaye tamit aussi. non man xaw ma ko. xamoo ko. xaw ma ko parce que musuma ko teg bët ci àddina. aw ma numéro ni mu may seetaane laa koy seetaane ni mu may dégloo laa koy dégloo fa laay kooku mënuma koo seedal xaw ma ko mais bu ko noppi arrangé na noppi bu ko wax arrangé na wax moom moo xam situation ñam na kaso te liberté provisoire la nekk. gars yi moom dóor leen mënut waaye dàbbali mën leen ko. moom mooy seet rek ñun moom suñ bët leen am bu defee ñu seetaan bu waxee ñu déglu. injustice bi ñëpp di xeex ci réew mi jàpp ni justice amul loolu Ameth sa gis-gis lan la ci. man xam nga dal na suma kaw. waaye man de xeexuma ko de xeexuma injustice man. parce que xaw ma fu may jaar ak kan lay xeexal ak nan laa koy xeexee. waaye gëm nga ni injustice am na. waaw gëm naa ko wax naa ko. waaye fu ñu koy xeexee xaw ma nuñ koy xeexee kan nga war a xeex I don't know xaw ma. kon dañuy muñ daal toog ñuy def injustice. non ñoom seen affaire la man laa wax ma ne man xeexuma parce que xaw ma fu may xeexee nu ma koy xeexee. boo xamul na xeexee nga def mu toog bàyyi bi ñu def nga ne baax. man. waaw. noonu ngay dundee. parce que mënuma ci dara. xam nga bu fekkee amoo kàttan da ngay jëndi àndalaa naan. bu sa nopp di xesan nga indi kir naa. mais man Cheikh Ahmed bu ma waroon a xeex injustice ci kan laa jëm fan laay jaar nu ma koy xeexee yan moyen laa am su ma nekku ci. dal na ma neex na ma muñ naa naqar na ma muñ naa mënuma ci dara. c'est ça loolu la rek. kaso wala tëj bi nga xamante ne dañu koy faral ji tëj ñu bëri ci ñi nga xamante ne ñooy nitu daara yi ñu bëri jàpp ne xeex wala rey lislaam moo la ñu ci gën a jublu ci li tax ñi gën a jàpp ñenn nitu daara yi di leen tëj ci kaso yi bëri na ñu fiy tëj bëri na ñoo xamante ne jaar nañ fa génn ñàkk seen bakken loolu lépp ñu bëri gis ni lislaam lañ gën a bëgg a wàccee ci réew mi ban gis nga ci am ak naka ngay déggee wax yooyu. yenn yi yabaate la rek. ku dem di politique doo nitu daara politicien nga point. ñi tax ñu ne jàngale alquran dëgg kenn jàpput leen ñu ngay jàngale mais nekk ci ONG yi nekk ci télé mbéj wej wej ñun doomi daara yi ñun nangam mbubu bu ñuy sol la rek di ko incarner c'est pas vrai doomi daara yaa ngi ca daara ji di dimbale daara yi waaw lu ñu am yóbbul daara ji waaye am na ñoo xam ne lu ñu am daaraa leen ko may ñaata ustaas nga gis ñu amul benn élève ñun ñu may jàmm waaye c'est pas vrai doomi daara yi kenn tëju leen ñu ngi ci jàmm bu baax waaw ñan ñooy doomu daara mooy ñi jàng alxuraan di ko jàngale waaye ku demut école rek dañ leen def illettré ñoom ñu fettandiku ne ñun tam ñun doomi daara pour wut benn importance su alxuraan duñ ko ñoddi dañ koy dund
ku fi politique wax loo warta wax ñu ñaf la fa ñuy ñaf ña ko wax mu jeex tàkk. benn doomi daara jàppuñ ko. te dañuy xeex l'islam procureur bi la jàpp. signé policier bi la jàpp ñoom ñëpp ay jullit leen seen doom yaa ngi jàng daara boo defutoon lu ko war duñu la jàpp. kon ñi nga xamante ni dañ leen di woowee sëriñ ci politique gi wala ay kilifa yi daara ku ñu ci jàpp ci politique yow jàpp nga ne ci luñ ko jàpp yoon. mbubb buñ sol la parce que amuñ benn diplôme lan la ñuy mbubb duñ ñëw taxaw ne ngàmm illettré leen di wax kon ñu incarné doomu daara incarnation la bu nouvelle génération bi incarné Sëñ Tuubaa incarné wut loolu njabootam kenn incarné wu ko waaw seen géwél dañ leen doomu soxna mais pas doomu daara mooy lan ñu may jàmm waay. macha allah yaakaar naa ne point boobu am na solo lool Mame Ali ci leeral rek li nga xamante ni wala dooree li nga xamante ne aussi moo di waxtaan bi ndax it actualité la boo xamante ne bëri na si ñoo xamante ne ci sénégalais bëgg nañ ci libéré boobu nga xamante ne may nañ ko Cheikh Bara Ndiaye waaye ci beneen point Ahmed Cissé fan yi sa coow bëri na loolu ci internet bi surtout ci ki nga xamante ni moo di Ndeye Gueye ginnaaw analyse bi nga xamante